dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy doore leen ak géej ji am démb ki dimanche bi yemoo woon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai atum 2025 fële ca diwaanu Mbour ca quartier buñ naan Mbour séeréer diggante tisbaar daal jëm 15 heures foofee nag benn match de football nag moo daal di mujjee tourné ci ab musiba ndax daal ñaari xale yu góor yu nga xamante ni seen werante ca terrain ba la commencé woon daal loolu la kenn ci ñoom daal di dem retiré wu génne ab paaka daal di koy jam morom ma kookee sax matul sax juróom minute ca ginnaaw loolee mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam génn àdduna waaye nag sotti deret di bëree bëri loolu nag bi mu amee sax tax nag askan wi yëpp nag daal di ma bi ko génn ngir xool la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne lu ci mënti am nag sax laata sapeurs-pompiers di ñëw nag ngir agir boobu fekk na moom xale bi wuy ji na boromam waaye itam sax ka nga xamante ni nag moo def loolu noonee la abbi ay tànkam daal di dem ba tey ji ni gis guñ ko donte sax police itam ñëw na ibbi ci ab l'enquête ngir ñu mën a teg loxo xale bu góor bi nga xam moom moo def jëf ju ñaaw joojee ne lu ci mën ci am daal acte boobu tax na nag askan wi ñu bëri daal di itam nag ñëwaat di itam nag laaj ba xam xale yi est-ce que itam nag yar gi nga xamante ni moom moo ci war ak itam sax retenue bi nga xamante ni moom moo war a am ci seen diggante ak seen morom ñu ngi leen koy itam nag sol bu baax a baax ci seen bërëbu jàngukaay yi waaye itam sax ci kër gi lu ci mën ci am daal nag moom mi nga xamante ni daal moom moo daal di génn àdduna ay mbokkam jamono bi ñoom ñëpp rek ci njàkkare ak tis liñ nekk jàpp ni daal am nañ yaakaar ni que bu yoon jàppee ki def loolu dina def liggéeyam ci itam nag situation boobee ne mbokk yi tamit ci beneen mbir la ñu daal di àdduna wax dogal bi nga xamante ni moom mii di Anta Babacar Ngom daal dina koy jël nee na moom daal dina itam nag bàyyi kuréel gii ñuy woowee FDR loolu nag la daal di xamle daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di Anta Babacar Ngom jàkk nga xamante ni daal moom itam xam nañ bu baax a baax yënguwaayam ci mbirum politique moom daal nee na nag jamono bi daal dina itam nag concentré wu ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci projet boobee ne di arc lu ci mën ci am daal nag moom Anta Babacar Ngom sax ni nag ab tournée la nekkoon di itam nag rencontré sénégalais yi ngir nag itam nag sax gën a renforcer la nga xamante ni moom moo jëm ci base politique am moom nag nee na sax ci li nga xamante ni daal moom moo jëm ci dialogue national bi nga xamante ni daal moom njiitu réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy wote mais daal laataa mu ci jël benn dogal ba xam te kii di moom déet dina ci waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di basam mbokk yi itam dañu daal di itam na wax ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ci itam nag yoon yi nga xamante ni daal ñu nekk foofee ne ci diwaanu Sareya ci commune bu Bambou ñeel daal ay bërëb yu nga xamante ni yenn saa yi dañ ko doon nemmeeku yenn ci ay kuréelu nit yu nga xamante ni daal nag ñoom buñ fa ñëwee dañuy amal li nga xamante ni daal moom moo di seen itam nag exploitation loolu daal moo daal ba nga xamante ni nag itam nag loolu am na daal nañ fay jàpp ay groupe électrogène yu bëree bëri waaye itam sax ne saa nag la nga xamante ni nag moom moo jëm ci ay jumtukaay loolu lépp nag nekk daal la nga tey kat intervention boobee ne nga xamante ni waaxoo commandement bu gendarmerie ñoom ñoo ko itam nag vision sa tax na daal nañu démantelé foofu site bu yaatu yaatu daanaka daal gën gaa gàtt jàpp nañ ki daal ay groupe électrogène yu bëree bëri ak itam sax jumtukaay yoo xam ne nag def ko du ñaawteef yooyu ne ñoom ñoo ko yoroon ndax daal bërëb boobee ñoo ngi fa doon gas la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu murus ak yi ci aju waaye nag loolee amuñ ci benn yoon ndigal mbokk yi itam rek ñu daal itam nag wax ci la nga xamante ni daal moom moo xew foofee ne ci itam nag diwaanu Ndakaaru Njaay ñeel daal opération bi nga xamante ne nag ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Guinaw Rail ñu ngi ko doon amal daal di jàpp nag benn waay bi nga xamante ne daal dafa doon yëngatu ci li nga xamante ne nag moom moo di trafic drogue maanaam moom daal gën gaa gàtt rek teg nañ ci moom loxo daal lépp rek 25 benn ci ay kilogramme chanvre indien loolu nag nekk daal loo xamante ne nag moom mii nii waa gi daal dafa doon yëngu saa su nekk rek ci lu mel noonu waaye itam sax nag fekk ci moom la nga xamante ne nag moom moo jëm ci ay cornet yu nga xamante ni daanaka lépp moom moo ko yoroon muy firndeel daal itam nag ci diwaan Ndakaaru Njaay ba tey rek ña nga xamante ni ñoo takk der yi ñu ngi gën a renforcer seeni ay doole ngir daal fexe nag ba aar askan wi ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue boobee ne lu ci mën ci am daal moom mi nga xamante ne nag moom daal teg loxo sax ne daal lañ koy placé en garde à vue di ko toppee rek la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue waaye taxul nag benn yoon sax ña nga xamante ne daal ñoo di alkaate yi tey jii lañ gën a itam nag takk seen ndigg ngir daal di nag démantelé bépp kuréel bu nga xamante ne daal mu ngi foofee nekkee diwaanu Ndakaaru Njaay ak réew mi yëpp ngir nag di yëngatu ci def lu ñaaw lu ci mel ni jaay drogue ak yi ci aju mbokk yi ca diwaanu biñ jëm moo di ca diwaanu
diwaanu Njuwaar nekk nag ab village bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Fatick foofu daal neen daal ab drame moo fa daal di am ndax neen daal benn soxna daal moom moo daal di ñàkk bakkanam te kooku sax neen nag borom këram moo ko daal di faat bu ñu sukkandiko daal la nga xamante ne nag moom moo di xibaar yi moom mi nga xamante ni daal moom moo di jëkkëru ndaw si nag moom neen daal génnewuñu benn yoon loxoom ca la nga xamante ni moom moo di faatu soxnaam boobu sax loolu daal moo waral bi nga xamante ni nag mbir mi am na askan wi sax dañ ko daal di songu dóor ko ba xaw ko gaañ sax waaye nag gannaaw boobu sax daal nañ koy jàpp ba dem nag daal di koy hospitalisé fa nga xamante ni nag moom moo di ci hôpital bu Fatick waaye nag itam sax moom jamono bi mu nekk rek ndax neen daal mi ngi ci haute surveillance ci itam jamono bi nga xamante ni daal ñu ngi koy toppee mbirum faat bakkan mbokk yi ba tey noonu dañuy daal di dem fa nga xamante ni daal moom moo di ci diwaanu Kaolack itam nag daal di addu ci la nga xamante ni daal moom moo daal di xew foofee ne ci marché central bu Koungheul ñeel daal benn lakk-lakk bu nga xamante ni mu ngi am diggante samedi bi ñu weesu jëm dimanche waxtuy 3h du matin daal ne nag benn boutique bu nga xamante ni daal soxna si di wóoki turu FCC moo ko yoroon doon nag boutique bu nga xamante ni daal dañ fay jaay ay tissus daanaka rek lépp rek moo fa daal di jaaree lakk loolu daal gàtt rek neen daal buñ ko doon xayma toll na ci fukki millions ak ñett ki suñu koppar loolu lépp daal di ànd ak la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne waaye nag moom sax mi nga xamante ni daal loolu moom la mbir mi daal di dal li mu jàpp rek mu daal lépp rek daf koy delloo ci loxo suñu borom amul nag itam nag benn itam joxoñ baaraamu tuuma bu nga xamante ni dina ko def donte nag moom kàddu yooyu daal nañ ko yëg itam ndax ba nga xamante nag mbir mi am na sapeur pompier daal ne ñëw fay lakk-lakk bi waaye itam sax ña nga xamante nag ñoo di ñi faree ci wàllum yoon di waa police ak yi ci aju daal nañ ci ibbi ab l'enquête ngir daal mën a leeral bu baax a baax ana lan moo waral lakk-lakk boobee ne mbokk yi dañuy tamit daal di àddu ci mbiru benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mi ngi ko turu Ma Diallo moom daal doon liggéeyandoo daal ak benn waaye bu nga xamante ni daal mi ngi ko turu Stéphane gannaaw nag ba nga xamante ni nag ñoom ñaar seen contrat daal dina itam nag na sax bañ daal di koy dàq daal mais nag moom waa gi daal li mu def rek moom moo di dafa daal di itam nag quitté fa la nga xamante ni nag moo di ca Fimela ngir jëm Joal wala ne nag dafa daal di itam nag sàcc la nga xamante ni nag moom moo di téléphone ki nga xamante ni moo nekkoon ex patron daal di jël xaalis bu bëree bëri waaye loolu sax ngir retiré ko ne daal dafa dem dëkk ak dëkk nag ngir sax mu ne itam nag daal di effacé la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne donte nag saa nag mbir mi xawoon na ko weddi ci kanamu enquêteur daal ne sax ca mu gën kër ga daal na koy avoué rek ne moom sax daal dina retiré lu toll ci millions yi teg ñeent fukki junni ci la nga xamante ni daal moom moo di ab benn point waaye itam sax daal dina itam nag retiré waat leneen li nga xamante ni daal koppar la bu nekkoon ci téléphone bi waaye itam sax daal ne nag moom mi nga xamante ni daal moo di waa ji ab enquête sax moo leeral ni que nag moom moo daal di jël li nga xamante ni rek moom moo di téléphone kii di ex patron waaye daal jàpp nañ ko sax ne daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa tribunal daal li nga ko daal di daan rek moo di 3 weeru kaso yu nga xamante ni daf ko daal di tëdd waaye tam sax joxe ndàmpaayu 20 junni dañuy tamit daal di addu ci mbiru ka nga xamante ni rek moom moo di njiital mouvement Thiès d'abord di président Habib Vitin moom nag ba tey rek mu ngi woy ni di amal ay tokki ne meeku ci biir Thiès kaay ngir waxtaan nag ak yenn kuréel yi nga xamante ni ñoo fi nekk ngir daal gën itam nag yaatal la nga xamante ni nag moom moo di projet mouvement Thiès d'abord loolu nag moo la sax moom mi nga xamante ni daal moo di Habib Vitin ne nag ci weekend bi demoon na sax fële nga xamante ni moom moo di ci centre bu ñu naan dalal xel moom ànd ak ña nga xamante ni sax ñun ñoo di ay jege ñaalem ci mbirum politique ci loolu daal moom mi nga xamante ni daal moom moo di Habib Vitin daal dina itam nag xalaat bu baax a baax ay itam nag dogal waaye itam sax ay pexe yu nga xamante ni daal dinañ gën a améliorer condition ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca dalal xel ndax nag li mu jàppale moo di ña nga xamante ni daal ñoom ñoo fa nekk rek ay nit la ñu nga xamante ni yenn saay bu leen accompagner ci mbirum wér gu yaram loolee dina gën a mën a tax ñu mën leen insérer waat ci biir itam askan wi waral daal moom président bi Vitin nee nag dina andi la nga xamante ni nag moom moo di ndimbalam ca kuréel googee wala itam sax ci bërëb boobee nga xamante ni moom moo di dalal xel bu Thiès mbokk yi tamit ba tey rek dañuy daal di addu ci la nga xamante ni daal moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu ginnaaw raay ki ke Ndakaaru Njaay ñeel daal benn nag itam nag intervention bu nga xamante ni daal neen sax dafa daal di itam nag mujjee ay itam nag jàppante diggante sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askan wi ak itam sax ñi nga xamante ni nag ñoo di takk der yi ndax neen daal dafa am nag benn waay bu nga xamante ni daal dañ ko doon toppee ci lu jëm ci nag mbirum la nga xamante ni nag moom moo di itam trafic de drogue wala neen nag bi ñu defee ab perquisition wàcc ca këram moom waa gi daal askan wi yi nga xamante ni daal ñoo dëkk foofee ne ci diwaanu Yaraax bëggoon nag itam nag layal ka
nga xamante ni moo toll ci juróom fukki at ak juróom-ñeent daal te ñu jàpp nag moom ay trafiquant de drogue la ànd ak beneen kuréel loolu sax nañ daal moom nag ab sànnante xeer ci diggante askan wi ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk déri waaye daal loolu sax nañ daal itam nag mujj na itam nag andi ab ndox mu sedd waaye itam sax moom waa ji nga xamante ni daal moom lañ daal di jàpp daal daal nay avoué waat la nga xamante ni moo ko doon def waaye lu ci mënti am sax ñoom nag moom mi tribunal daal daal na koy placé su mandat de dépôt ak gannaaw daal enquête bi nga xamante ni amal nañ ko ci ndoddam lu ci mënti am nag mbokk yi lii moo gën a fës tey ci xibaar yi am nañu mbégte kontaan ci li ngeen ànd ak ñu sax su nekk nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. mbokk yi seen fait divers du jour tey waa ji ndeysaan dafa dem bëri ci lu bëri ci àddunaam ndax moom amaana ci ay at ci ginnaaw mu ngi doon dogale nit ñi di nangu seen alal waaye daal instant bi daal dafa changé complètement waaye wax la nga xamante ni moom lay dund ak itam sax anam bi nga xamante ni ñamu jege dañ ko daal di ignorer donte nag moom instant bi pare na pour daal di nag changé bi nekkaat ci leneen waaye daal ku ko jàppale daal la manqué ndax jàpp ne daal dañ ko daal di beddi carrément ci diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal mbokk yi dañu di bàyyi ngeen teewlu élément bi. fii maanaam ku deeg sa bàmmeel nit moom waxal dëgg te yàlla tax man dama doon jël fi jàmbur di agressé lu ne ma koy def dem ba nekk kaso sama papa dee sama ginnaaw dem ba dëkk bi ma nekk sax du ma fa toogat kenn wóoluñ ma du ma wax ak kenn ñëpp beddeeku ma aw ma kenn ku ma dimbale ci kaso ba ci laa jàngee defar ay daal yi nii sax waaw ci laa ko jàngee dem ba aw ma fan laa jëm ma bëggoon ku ma dimbale gi jéem Seydina Mohamed te yàlla lekk tax pour ma liggéey mbaa ma am su ma jàpp xeebu ma dara bala bu ma amee càq-càq di liggéey sax moo gën parce que fu mu nekk nii maa ngi jëm mag war naa am jabar war a am doom te ñëpp ak may daw. d'accord dina ñëw ci li nga jàng ci biir prison bi te ma teg ko ni tey li ma bëgg a xam rek mooy jaar-jaar bi ñaata yoon nga am mandat dépôt. am naa ay 15 mandat dépôt. sa premier dugg kaso lan moo la fa yóbbu woon. sama premier dugg kaso sàcc moo fa yóbbu woon jëlee fi jàmbur waaw. d'accord bi loolu amee tam ñu jàppale nga sa premier tëdd kaso ñaataat nga jëkk a tëdd. tëdd naa 3 mois forbe waaw. boobu à l'âge de mineur la. mineur la waaw. sa mandat dépôt yëpp 15 mandat dépôt la tey yan kaso nga jot a jaar. jaar naa Kaolack jaar naa 100 mètres jaar naa Thiès jaar naa Sébikotane jaar naa Cap Manuel jaar naa Casamance waaw. wala ko tëddee at Mbacké. fan nga mujjee génn. fan nga mujjee libéré. Kaolack. ñaata gat nga fa tëdd. def naa fa 3 ans 11 mois. sa peine yi nga tëdd yëpp ban moo ci gën a nekk penu lourd ban moo ci gën a gudd. 5 ans Thiès. boobu lan moo la fa yóbbu. affaire agression la. ci sa àdduna nag ci sa vie dama bëgg ñu waxtaan tey parce que comme yaa jël décision ne da nga nekkoon ci yoon boo xam ne yokkul yoon bu baax tey nga tuub ne bàyyi nga ci sa biir dund ma bëgg ñu waxtaanee lépp ci dëgg ñaati crime nga jot a def. non def ma crime nag yàlla dogal na musuma def crime waaw musuma def crime mais dama doon nangu yëfi jàmbur. mais jam nga nit. waaw jam naa nit. ñaata nit nga jot a jam. mun ma ko compter. bari na. bëri na. nan nga daan dundeek loolu da nga daan tëdd ba guddi rek nga jóg daal di baraay sa jam daal di génn wala nan nga daan def. parce que dama dem ba maanaam bu ma jëlul yëfi jàmbur du ma lekk bu ma jëlul yëfi jàmbur du ma naan pour ma sol yére sax foog ma jël yëfi jàmbur mun na jaay pour jënd pour sol yére parce que toll naa fa nga xamante ne yàgg naa bëgg a dellu samay mbokk mais dañ may daw. d'accord bi loolu amee nga dund lépp sa jaar-jaar muy loo xam ne nattu la jàppee woon la nit bu bon jaar-jaar la ak nattu boo xam ne peut-être topp nga jamono ak ñàkk conseil ba tax nga dundoon loolu bi nga génnee nag société bi wan la ginnaaw say mbokk wan la ginnaaw nan nga dundee loolu. waaw mu nekk la nga xamante ne dafa métti ba ma toogee ñu may daw aw ma kenn ku ma waxal pour ma liggéey sax problème ma demee pour liggéey ñu may daw man nag soli mën a taxaw man gént sam papa feeñu ma ne ma bàyyi sa caaxaan gi wuti liggéey te jaamu ji yàlla yow laa doon xaar après laa yow gisuma paa bi fekk paa bi ne ci kaso ba ci la gaañoo léegi ma ne ma julli ba set jàpp dogu na bu ma nar a tëjee fi jàmbur mbaa lu ma lewul yàlla bu ma jëriñ sama àdduna jërët nag nekk sama ginnaaw parce que métti na ma trop bëgg na ku ma jàppale te yàlla lekk tax
ma ut si lu ma def mbaa mu dimbala ma jënd ma càq-càq mbaa lu ma def ba liggéey te yàlla lekk tax. d'accord loolu dinañ ci ñëw après mais avant jàppale bi sa dundit ak say famille say bokk say doomi baay say doomi ndey say papa gaañu sa ginnaaw sa yaay nan la koy dundee ak yow. sama yaay boo waxee mu ne kii baaxut këram mooy kaso sama nekk sax kenn du ko defar sama yére kenn du ko sol yére bi nga gis ni ma sol 15 jours maa ngi ko sol moom nga jël sam kenn xamul kañ la billaay wallaay nekk si ay situation. lu tax sa néeg ndax nga bokkal bàyyi beddi la. parce que yoon bi ma nekkoon baaxut mais dem naa ba bàyyi ko bu ko dellu si waat nanguwuñ ko ba pare it awma pour ma lekk sa problème la ni may wax ak yow nii barki Seydina Mohamed ba ni may ñëwee Dakar may stop billaay walaay taala ci mbedd mi laa am fanaan ba ni ma ñëwee bu yegg si yow mais nag dogal yàlla la waaw dama koy sant yàlla rek te xam ne man si lu ma nekkoon bu ma si naree delluwaat yàlla bu ma jëriñ sama àdduna barki Seydina Mohamed. nga am ay doomu baay yoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi di yëngu di jàppale nit ñi mais ñu wan la ginnaaw lu tax. waaw am naa ay doomu baay yu ne si réew mi ay kilifa lañ mais nanguñ ma dimbale ñu ngi dimbale ñeneen seen alal bu ñu koy liggéey fekkewu ma ko xëy na yàlla moo ko dogal dimbal du forcé dimbal du forcé mais loolu moom ma gën a poussé ma ñëw pour am ku ma dimbale ma liggéey am jom boole ko jaamu yàlla te bàyyi caaxaan. Fass Camara tey lii nga jàng nee nga yaa ngi ko jàngee ci biir prison bi ban prison nga jàngee lii. prison bu Kaolack. ci ñaataat nga ko jàng. ci 3 ans. nan la inspiration bi ñëw sa bopp da nga toog amoo loo def rek nga ne naa daw jàngi ko wala lan la. ñoo gis waa ji toog di ko ñaw te ko boobu affaire rek bàyyi kaso nekkoon na sama xel ci biir sama kaso bu mujj bii si laay waxtaan ak waa ji heure bu toogee buy létt ma koy léttal ba benn instant mu yëkkati jox ma commencé ñawal sama bopp ma expliqué naa ma nii la ba bi ma génnee si laa ko commencé waaw. dem nga ba maîtriser ko léegi mën nga ko defar. mën naa ko defar mais aw ma moyen aw ma bagage aw ma matériel waaw. jaar-jaar bi nga jaar ci prison yeeg ci wàllu agression gi lépp ban moo la ci gën a marqué boo xam ne tëdd nga ba guddi réccu ko ni kii dab naa ko gaañ ko jël yëfam mu des sa bopp ban la ci. waaw benn affaire la parce que boobu noonu dama agressé nit jël ci moom xaalis dem tëdd ba guddi di ko xalaat affaire yi métti ma xalaat ne li ma jël nii di ko lekk ëllëg danaa dem mu tàng sama bàmmeel parce que man nekkoon naa Touba kër sëñ Sërif mu sëñ Fallou def naa fa 4 ans ne woon bëgg nekk sëñ Sërif Mbacke ma xalaat loolu ba may wax ak yow ne mooy tëdd ba guddi xalaat li ma jot a def may métti ma ko jégal yàlla suñu borom nag du tax ma gën a ñëw sax ku gis sama image te xam ne dafa nara lu métti boo mën a jégal te yàlla tax xam ne sama tayeef nga jàpp te yàlla tax parce que fi mu nekk nii maa ngi bàyyi xel sama diggante ak yàlla mun naa génn fii sax yàlla jël sama bakkan. d'accord mais ñi nga doon agressé jàpp nga ne buñ la gisee devant les caméras dina la xàmmee. waaw am ñaante bu ñu ko gisee bu ñu ma xàmmee ñu mën a jégal ñu jégal ma te yàlla rek tax waaw. mais jàpp nga ne buñ la gisee ñenn ñi dina la xàmmee. waaw am na ñi nga xamante ni xëy na mën nañu maa xàmmee waaw. nga wax lan bonne volonté yi nga xam ne ñi ngi lay seetaan que yow yaa jël sa personnellement sa décision bopp tuub bàyyi nga ndax parce que nit ñi balaa laa jàppale nag faaw li koy wax mu nekk dëgg ci yow. waaw di xamal tamit nit ñi ak sama mbokk jéem maa ne si biir kaso bi di leen jox benn affaire wan leen ne la doomi aadama fii fexe ñu dimbale la mbaa nga dimbale sa bopp liggéey lekk maam góor ba ko dund bi yàggul da nga jékki-jékki suba mun nga xëy léegi ñu tàggale sa yaay mbaa sa papa nga mbaa nga gaañu waaw kon maam def lu baax rek moo am solo ba kaso bi ngay nekk da lay tardel da ngay dem ba xale bu ndaw mbaa sa rakk mbaa sa doom mooy taxaw di la appel nga appel présent yu dul jeex toog ñu lay li ngay nangu ci biir kaso bi boo ko nangoo ci biti di nga liggéey parce que xale bu ndaw mooy tëdd loo heure ñu la génn loo heure ñu la jox añ heure si 5 heures et demi ñu jox la kopp ceeb nga añee ko te da nga koy muñ far foos te ay góor lañ comme yow kon loolu maam fekkee direct góor mu ngi sa yaram nga ko mën a jombal sa bopp bañ ko boo ko nangoo si biir dëkk bi kenn du la gën demin keroog biñ la tàggee ne la sa wéjur bu góor génn na àdduna nga ne ci biir prison bi nan nga ko dundee ak. kaso la ma fekk mais mu ngi nekk si man kaso si biir kaso parce que ki nga xamante ne yaa ngi nekk si yoon bu ko neexut mu dem ba génn àdduna mu fekk la kaso ba tey gisoo ko xaw ma fan lañ ko suul parce que bu ma waxee ak samay mag sax ñu dëgg lañ naan kii bu ko faala parce que baaxut waaw te pour bu doon lu bon la ñu sànni
kon dara du baax waaw te nit boo demee ba ci kaso bi mbaa nga dem ba ci baar bi fekk jigéen sax mu cagatu boo ko laajee lu ci dugal bu la xëy nga xam ne kii situation moo ko ci dugal waaw mais am na xamante ne tëboo tëb rek nekk ki amul doom tuddee ko bandi ba am tuddee ko sàcc ba am tuddee ko caga amul fenn xëy na yaay màgg situation dugal la si mbaa ñu yàq la dugal la si. yow situation la wala dañ la yàq. man situation moom si dugal at anandooy bon ma dem ba xam ne lii sama jëmukaay ma bu ma dimbalee banaa ko bu ma dimbalewut banaa ko parce que sama diggante ak yàlla li des lay xool mais ku mu mun a dimbale te yàlla rek tax bu ko mënee mu dimbale ma. d'accord ku ko mën a dimbali te yàlla tax su ko mënee mu dimbali ko mais lu metti loo xam ne moom nag en personne moo jël décision ne day bàyyi lépp lu bon woo ma téléphone dama décidé fa del bàyyi lépp lu bon musuma rey nit nag waaye agressé naa jël na yëfi jàmbur këf na yëfi jàmbur tëdd na am na 15 mandat de dépôt 15 mandat de dépôt nag du 15 jours comme moo jël décision pour bàyyi nit nag ci kàddoom lañu koy jàppee ci kàddoom lañu koy bàyyee amuñu ci benn intérêt dul dimbali ko te nag yàlla ndegam moo ne boo tuubee ma jéggal la te jàpp na ni tuub gi dëgg la ci moom nan ko taxaw lii mi ngi ko jàngee ci biir prison bi kon yàgg na ci prison bi bu demee ba jàng fa métier mi bu toll nii ba mën cee génne lu toll nii kon yàgg na ci prison bi ma bëgg nag ñu taxaw ko rek def te yàlla taxaw ko jàppale ko te xam ne lu ci waay def yàllaa lay fay société bi gedd nañ ko papaam gaañu na yaayam a ngi dund mais sa yaay ba tey accepté wu la. déedéet sa yaay nan lay dundee yow ba tey ci biir kër gi. damay daw bu may xëy sax mu ne na ko ana du ma ndékki mu ne amoo fi ndékki bi ñuy xëy ñi baax ñooy ndékki mais du ma ko tontu parce que sama yaay la amaana bu ma ko tontoo day mel ni maa ngi ci vie ba ma nekkoon te lu métti métti moo ma jur mais damay nangu loolu te xam ne yàllaa ma toog dogal ma tooñ sama bopp amaana ma awoon yoon bu baax yëpp du ma dal mais damay muñ te xam ne yàlla moo ko dogal xëy na bés yàlla dana ñëw. baa xam nga ni sa yaay bañu la da nga nekk ci yoon bu baaxul rek mu mere la sa yoon boo juree doom mooy. liggéey ba am danaa xam ne bañu ma yàlla baax na. parce que même boo ko joxul dara sax wajur nga jàmmal ko mu lay dégg ci lu baax day sagam bu fekkee loolu dafa faussé ci sa digganteeg moom day am xeen bu dexu sa digganteeg moom kon na nga jàpp ne sa yaay ku la bëgg la ndax su fekkoon da laa bañ te da lay far ci yoon bi. dëgg la. wax ko lan ana loo koy wax moom dina la seetaan à travers Dakar boo amoon kàddu yoo wax sa yaay lan lay doon. ne ko mu baal ma àqale bu baax a baax parce que dara gënul neex dara gënul métti si àdduna toog ba événement tëbëg si ñëpp seen doom taxaw sa doom nekk kaso même bu ñu la ko waxul dañ la koy xoolee événement yi gën a métti si àdduna mooy kaso màggal tëbëg si fekk la fa parce que ay màggal sax mën nga bañ a dem mais tëbëg si képp ku ne fi nga juddoo da ngay dem sa kër bàyyi dem tëbëg si kon képp ku manqué rek day feeñ. ko génn nag bi nga yàlla defee nga génn nag koñ bi koo jub mu daw koo jege mu daw nooy dundee loolu. dama nekk ci biir koñ bi. amatoo fu ma toog damay génnee damay dem ba si école man ka sama toog wéet wut sama wëñ di jéem a raaba sama daal xaw ma kenn ko may romb xale sax mu gis ma sax daw dugg seen biir kër waaw xaw ma nan laa war a def dem naa sax benn parce que man du ma sumeeku taatu ne si mbedd bi nekk dof. mbokk yi mu ngi noonu loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour waaye dañuy naan nit ak lu mu juum dañ ko war a comprendre ndax sagam nag yàlla ci boppam moom moo ne nit ñi bu ngeen ma jéggaloo rek ma baal leen waaw yàlla nag xanaa nga xamante ni yàlla moom moo bind ñëpp waaw dem ba naan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara wa yursili sama alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara sadaqallahu al-azim loolu nag xam naa Oustaz Medoune Diop moo koy faral di jàngale waaye gis ngeen yàlla ci boppam ndax danga koy tooñ bu rëy mu ne man bu ngeen ma jéggaloo man yàlla ma jéggal leen kon nag sagam yàlla la ñuy tooñ mu jéggalu ko mu jéggal ñu mais nag nit dañ koy jéggal ndax amaana fii ku ne am na passé amaana sax am na ñu nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak moom direct ñu ngi def lu nga xamante ni tey jii bu ko nit ñi yégoon loxo dar gémmiñ kon àdduna lenn rek moo fi am mooy suturaalante mbokk yi bu fi xajoon sax ma wax leen benn xissa bu gàtt ci benn waaye bu nga xamante ni moom lenn moo nekkoon liggéeyam waa ji dafa daan def bu ñu suulee nit
dem ci armeer mu sulli néew ba jël perkaal ba daal di koy jaay pour rek wax leen ni que maanaam nit ak péché bu mënti def dañ ko war a jéggal moom waa ji dëkkee woon loolu bu duggee ci armeer yi néew buñ sul mu sulli ko jël perkaal bi jaay ko ba un bon jour ndeysaan xale bu jigéen bu rafet daal di génn àddina dégg leen bu baax xale bu jigéen bu rafet bu jekk daal di génn àdduna ñu daal di koy sang ko jébbal ko boromam mais waa ji bu mu jigéen xale boobu faatu na rek la xam ni kon tey kon moom dina am perkaal ndax xam na daa toog dëkk bi xaw a dëgër mu ne kon tey am na marché ndax am na xale bu jigéen buñ fi andi nee na ñu suul xale bu jigéen bi ba pare ñëpp dem mu tëb miir armeer yi ñëw dugg bëgg a sulli xale bu jigéen bi sulli ko ba pare déshabillé ko bàyyi ko comme ni ko ndeyam juree woon bëgg a yóbbu perkaal bi suulaat ko dem mais xam nga seytaane dafa bëri doole mu ne ko sawaay xale bu jigéen bi génn àdduna yow amoo soxna mosoo xam jigéen mais profitoo ci waa ji yegg ci kaw xale bu jigéen bi mu bëgg a dem mel ni daal dañoo delloo xale bu jigéen bi ruwam mu ne ko yow sëriñ bi man damaa génn àdduna musuma mooy yàlla musuma xam lu bon nga ñëw takkal ma li léegi ëllëg ci biir su ma dekkee sama kanam borom lan laay wax sama borom noonu waa ji commencé jooy mel ni ku dof di dox ci mbedd Màkka yi di jooy saxaab bu mu dajal wax la bàkkaaram nga ne ko dema yow moom mënuma ci yow dara am na daal kenn ki saxaaba yi ndax bëgguma juum ci xisa bi kooku jooy ba dem ci yonent bi di jooy ba jooy loo yonent bi ne ko wax ma lan la mu ne ko non il faut ma wooy kooku mu ñëw bi waa ji ñëwee wax bàkkaaram yonent bi ne ko déedéet yow moom li nga def dafa ëpp mais yàlla ci boppam moo yoonu Jibril am na aay bu mu wàccee ne ko maanaam ba xam yaay jéggale wala ma jéggale mais noonu la yonent bi mais nañu jël waaj gi sangu ko mu tuub ay bàkkaaram yàlla jéggal ko nee nañ jour bu dafa maanaam taxaw ci ginnaaw yonent bi di julli bi ñu kàbbaare yonent bi jàng Faatiha jàng alaykumu takaasuru hatta zurtumul maqaabira fa la waaj gi seddee mu des nag problème ci malaaka yërmande ak malaaka mbugal yi ñi ne kat moom comme que tuub na malaaka yërmande yi ne ñoom ñoo koy yóbbu mais gars yi kon yërmande yàlla yaatu na wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa muti'in zahidin bari mbokk yàlla yërmande dafa yaatu kon nag képp koo xamante ni yaa ngi gis nit démb mu nekkoon ci lu bon tey mu ñëw bëgg a tuub mais nañ ko jéggal xam ni yàlla yërmandem yaatu na yàlla yërmandem dafa yaatu lool kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax lii daal moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moo nekkaale en même temps yóbbal bi ndax bëri na ay nit yu nga xamante ni seen démb naqari woon na mais tey bëgg nañoo baax mais société bi ñoo leen ko permettre wul nit nag fekk yaa ngi toog xam ne juumoon nga ni man sama juumte bi dootul am yàlla ko la bëgg la waaye ñun itam ci société bi nañu xool nan la ñuy defarante suñu biir waaye bu ñu waxee rek képp ku def lu bon wala képp ku dugg kaso dañ koy maanaam marginaliser mais bu yàggee kon kenn dootu fi des ndax kenn xamul tey la kenn xamul kañ la kenn xamul naka la tey ji yaa ngi wax di xeeb nit alors que nit boobu ngay xeeb ëllëg ci biir maanaam mën nga dugg kaso comme moom nit bi ngay xeeb tey ji mën nga génn àdduna mu tiim la di la sang nit bi ngay xeeb ëllëg mën nga toog doo yor dërëm nga romb ko ñaan ko lekk may la ko kon nañu bàyyi di xeeb doomu aadama waaw ñun ñëpp ay jaam lañu te lépp lañ te leen rek lañ bëgg moo di njéggal kon nag dafa juumoon amaat beneen vie bu bees nañ ko dimbali yéen itam yi nga xamante ni daal yéen déglu ku ci mën a jàpp rek ba moom ñu réinsérer waat ko ci société bi mu mënal boppam dara yaakaar naa loolu dina am solo lool macha allah mbokk yi am nañu mbégte kontaante lii moo nekkoon tey seen fait divers di jéggalu nag bu baax a baax ndax xam nañ ni yéen ñi déglu yéen ñu ëpp xam-xam foofu dañoo nekk rek ay ndaw yoo xam te ne dañoo soog rek lu ñu dégg wax amaana yenn saa yi mën nañ cee juum waaye di jégalu bu baax a baax xasate nag ñoom Oustaz Medoune Diop ñoom kenn Seydou Nourou Kane sama Serigne Thierno Ibrahima Dia nga xam ne ñooñu moom amaana sax xam naa ne daal dinañ jël bigru nañu kat li nga wax nii du noonu waaye bëgg rek ñëpp jëriñ ci itam nag moo tax ñu waxee li mbokk yi am nañu mbégte kontaan fu waaye nekk nag ci biir réew mi nuyu nañu bu baax a baax bàyyiwuñu kenn. waaye nag nuyu itam spécialement suñu yaay émission bi Adja Sukay Diouf ziar ko bu baax a baax jox ko wàccuwaayam moom njabootam yëpp nag suñu papa Alaaji Maodo Mbaye ziar ko bu baax a baax papa Alaaji Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom itam depuis Italie di ko ziar bu baax a baax macha allah bëgg fàllu Alaaji Ibrahima Guèye sama xarit sama sopp maa ngi koy ziar bu baax a baax bëgg fàllu di ko nuyu bu wér macha allah
nuyu itam bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Bassé Al Amin moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah nuyu itam bu baax a baax Sada Sarr Alaaji Sada Sarr depuis Milan moom itam maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan borom kër Kion Sarr maa ngi koy jox wàccuwaayam bu wér itam moo njabootam yëpp macha allah noonu itam nag laa nuyu xaaj Moussa Diop ak ay soxnaam ziar leen bu baax macha allah ku lim da ngay juum nuyu tamit ndeysaan sama jigéen bopp jaare Clarisse borom ngalax yi macha allah ngalax nag ndeysaan keroog sama sëriñ kenn Ibrahima ji daf ma ne waaye ngalax bu jeexul ma ne ko biir xam nga jaare Clarisse ndeysaan teranga bi bëri moo tax waaye dañuy naan teranga moom sëñ man so daan naan baado rek lañ defa teranga mu ne moom maa ko yeeyoo yéen ñëpp bu baax billahi ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ndax xam nañu fi ngeen ñu teg macha allah nuyu nañu bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax Salamata Baro depuis fële nga xamante ni moo di ci Aéré Lao moom itam di ko ziar bu baax a baax Ibrahima Diop Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax Souleymane Gisee sama waa ji maa ngi lay ziar yàgg Aminata Dieng ziar leen bu baax a baax Mansour Ndion Kaana maa ngi lay ziar bu baax a baax yàgg Pape Sène sama waa ji sama ñaari séeréer ziar nañu bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax El Hadj Moudou Soumaré nuyu itam bu baax a baax Pape Sène sama xarit depuis Espagne moom itam maa ngi koy ziar bu wér Oustaz Meline Diop Oustaz diaspora bi depuis Brésil moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah Ndeye Badiane maa ngi lay ziar yu itam bu baax a baax depuis Vélingara Boubacar Diallo maa ngi lay ziar Soxna Mbacke depuis Touba maa ngi lay ziar bu wér macha allah nuyu itam bu baax a baax Mamour Gueye di jarbaat ci Ibra Gueye di ko jàll bu baax a baax soxnaam soosu ndeysaan macha allah nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Diop waaw ci Italie maa ngi koy ziar Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah Bilal Sey Barñi kër Sëñ Tuubaa Barñi maa ngi koy ziar bu wér macha allah Modou Samb ak soxnaam maa ngi koy ziar bu baax a baax soxna Ummi Hadj Maodo Anne yow itam maa ngi lay nuyu bu wér Ibrahima maa ngi lay ziar bu baax Ismaïla maa ngi lay ziar depuis Suède yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Fat Bintou Ndiaye maa ngi lay ziar Cheikh Tidiane Mané maa ngi lay ziar ak sama papa tamit Kevin Messi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Koumba Diop Nord Foire Ndeye Diallo sama xarit bopp maa ngi koy nuyu Ibrahima Mbodj Suisse Jéene bu Mbaalo maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Alassane Gakko Saliou maa ngi lay ziar Soxna Marika grande commerçante nekk ca Ziguinchor moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Ibrahima Thiam maa ngi lay ziar Ibrahima El Hadj Kayre maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax yéen saa rek am na dañu am tur moo tax waaw Modou Fall itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah depuis Turquie maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Bilal Fall depuis Suède moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mbaye Diassé ziar naa la Adja Fari Ndiaye yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah maa ngi lay nuyu bu wér noonu nag itam nag laay nuyu Ali Thiam sama xarit moom itam maa ngi gis ay commentaire am chaque jour ndeysaan Cheikh Tidiane Mané moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax daal yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci biir réew mi ku ci mel ni Jaaratu Daat moom itam depuis Waalo nga xamante ni bis bu nekk ndeysaan dafay ànd ak ñun moom itam amuñu fayam ñu ngi koy ziar bu baax a baax Souleymane Camara kooku nag bokk na ci ñi nga xamante ni ndeysaan ñooñu njëkk a bàyyi xel ndeysaan ay commentaire am la njëkk a gis ci mbir mi macha allah waaye nag mbokk itam nag nuyu bu baax a baax itam sama xarit sama soppe saltige Mbaye Dione nga xam ne ndeysaan dafa def acte bu am solo keroog bi ñu andee kaa boobu waaye daal mbokk yi yéen ñi nga xamante ni bëri na ay jàngoro yu leen jaaxal ci mel ni ay cancer ak yooyu daal nee na jaratul dem hôpital incha allahu rabbi ci mbaaxu yàlla moom nag nee na day ñaan def yàlla mooy nangu waaye am na maanaam ci mbaaxu yàlla daal yéen ñi naan sàngara bu ko bàyyi ak yi ci aju yooyu yëpp daal itam da ciy dugg ak xale yu nga xam te ne ndeysaan yenn saa ay àndandoo yu bon ñu leen dugg ba kenn amu ci yaakaar moom daal bu ngeen ci jokkoo ak moom incha allahu taala di ngeen ko dégg te itam yaakaar naa nag seen xel dina dal incha allahu taala ndax jamono bi yëpp mi ngi ci diwaanu Bambey waaye itam sax war na amal tournée Thiès ak itam daal ci biir réew mi daal fu ñu ko soxlaa rek ndeysaan mu dem ngir dimbali doomu aadama ndax nee na daal moom leen rek la bëgg mu dañ moo di millions yi ñuy laaj ci faj te nag loolu dafa war a jeex macha allah Laxaat Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax Ousmane Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ñu itam bu baax a baax Kumba Camara maa ngi lay ziar jërëjëf maa ngi la kontaan ci yow Awa Ndaw sama yaay Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah Aïssatou Si maa ngi lay ziar ak Oumou Si maa ngi lay ziar bu baax a baax Awa Xuna Sir yow itam maa ngi lay bëgg bu baax a baax Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar bu baax a baax merci beaucoup ñu itam bu baax a baax Basine Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf ñu itam bu baax a baax Pape Sène sama waa ji Babacar 2652 merci beaucoup jërëjëf maa ngi lay ziar bu wér Jaaratu Daat maa ngi lay ziar bu baax macha allah Mamadou Ndaw maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax El Hadj Diaye maa ngi lay bëggee Moustapha Fall maa ngi lay bëggee yow itam Khadija 4652 maa ngi lay ziar yow itam Mbaye Ndaw 64 merci beaucoup Burama Gassama Lamine Seydi maa ngi lay ziar waaye nag mbokk yi nag ndokkeel bu baax a baax nag waa Babel cosmétique nga xamante nag ndeysaan ñoom ñu ngi koy diwaanu Thiès kaay route de base de pharmacie bi nga xam ndeysaan boutique la bu nga xamante nag boutique cosmétique la yéen jigéen ñi ak yéen góor ñëpp macha allah mën ngeen leen bàyyi xel ci seen côté maanaam bu ngeen bëggee gën a nes yi macha allah waaw yow mi am teen naturel nag bu ngoo sax xeexal boo demee ñu jaay la ay gamme am solo macha allah ñu ngi ci diwaanu Thiès
Thiès route de base quartier Jaxaw ka fa nekk nag di sama xarit di Ami waaw Ami nag ndeysaan sama xarit la waaye xam nga Anta moom PDG daf maa bàyyi waaye nag nee na nag daf maa bëgg a nanguwaat waaye am problème Ami Anta moom ndeysaan mu nekk ñaar ñu baax ñoo xamante ne nag liggéey rek moo leen tax a jóg surtout nag jamono bi bu ñu gisee jigéen buy daan doole itam nag dañ koy accompagner bu baax a baax mbokk yi tëjee ko nag ak sama soppe sama sëriñ sama xarit di itam Seydou Nourou Kane kenn Seydou Nourou Kane depuis Ndakaaru Njaay moom itam ni ma leen ko waxee rek mbokk yi képp ku nekk Ndakaaru Njaay itam nag bëgg lu baax yàlla dimbal la nga am ay jafe-jafe itam incha allah ci yenn jàngoro yi amaana moom daal yàlla mooy ñaan maanaam yéene ñaan yàlla mooy nangu waaye daal itam incha allah daal yàlla mën a dëppoo seen wërsëg ba lépp itam nag daal di teguwaat ci yoon ci lu teguwul loru ndax nee nañ daal moom li ñuy daal ñoom itam bëgguñu koo laaj ndax moom daal kenn Seydou Nourou Kane ak Mbaye Dione daal nañ ñu ñaanal bu baax a baax ndax ñoom def nañ ay actes yu marqué loolu wax dëgg fa yàlla di leen nuyu bu baax a baax ñaan yàlla xam-xam bi ñu yor yàlla na ko yàlla sellal waaw yàlla na ko yàlla barkeel ndax li rek la nit bu la yàlla may xam-xam da nga koy jaamu yàlla ci nit ñi kon daal ku leen soxlaa itam incha allah boo jaaree balaa ma daal nag mbokk di leen fàttali ma ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni ku fa aw incha allahu taala di ngeen jot mbokk yi am nañu mbégte kontaante jaajëfal nag équipe Thiès Info yëpp nag jaaree ko ci directeur bi ak képp ku nga xamante ni daal yaa ngi fi mention spéciale à suñu directeur sélecteur nga xam te nag mbokk yi kër kilifa ba bu baaxee rek jubal lépp dina baax lépp dina jub mbokk yi yàlla na yàlla defal ñu jàmm la fa ñu jot mbokk yi ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah mbokk yi jërë ngeen def ci ànd bi